compé ngi nii Djiné ngi nii. waaw Djiné siyaara. maa ngi ziar ñëpp di bëggee waa Kër Massar yëpp. waaw di leen wax ñu ñaan bu baax a baax. bis bi li des bëreetul. li des bëreetul. yal na yàlla defal jàmm. yal na yàlla may ndam si bis bi yal na yàlla suturaal. voilà. Djiné ñu jëli doomu jàmm gën mu ne dafa duggoon am ndam yow doo ko téye. waaw sax léegi-léegi loolu la ñuy waxaat. waaw ndam yàllaa ko yor te moom moo ñu ko doon jox yàlla moom ñu ko xañ tey jeex na tàkk. nee na daf la ma yóbbante la nee na daf laa xeeb trop tey. ci bis bi bu la xoolee. waaw xeeb xal mu lakk sa daay rek. waaw loolu olof a ko wax man xeeb ma ko te buñ taxawee léegi si géew nga xam ne xeeb ma ko yàlla na yàlla def jàmm kontaan naa si waa Kër Massar. arbitre bi ñu sifflé rawatina monsieur le maire Kër Massar kontaan naa si moom baax gis naa ni mu si taxawee monsieur le maire ak bépp autorité gis naa seen taxawaay. voilà buñ duggee si biir léegi yàlla dina motal lépp kontaan naa si yow baax après di nga ñëw gaale. aja mu ngi noonu ndeysaan bi ma la 7e combat de la soirée 7e combat de la soirée la ndeysaan mbokk yi si diggante Djiné mooy Djiné bu ndaw ak doomu Diamaguène kii mooy doomu Diamaguène moo njëkk a bëre ci biir arène nationale fii tey kii mooy premier mbër bu njëkk a bëre biir arène nationale kii moo ubbi arène nationale mooy doomu Diamaguène ndeysaan moo fi njëkk a am victoire mu ngi noonu tey mooy bëre Djiné bu ndaw doomu Diamaguène daa duggoon écurie am fa victoire duggaat fa tey mu du ko jox victoire ndeysaan mu ngi noonu Djiné bu ndaw doomu Diamaguène arbitre baa ngi wax ak ñoom sifflé ni boole fi sifflé leen tàqale mu ngi noonu amul dóor si loos boo ko dóoree amande la wala ñu sanctionné la amul mbëkk jàpp liggéey amul jàpp taxaw loolu arbitre bii di wax pare nga nee na ba xam pare ngeen mu ngi noonu ndeysaan arbitre bi sifflé na si diggante doomu Diamaguène Djiné bu ndaw Djiné ngeen jàkkaar lool doomu Diamaguène ngeen moo leen woon ginnaaw noonu ndeysaan mbokk yi magu Sulay gaynde la mu ngi noonu ndeysaan Djiné gi noonu tooma xaritu sama tooma la ndeysaan sama gendarmerie bu mag bi mu ngi noonu lam tooro la Djiné rek lay topp xaritu Djiné la ndeysaan waaye tey daa am doomu Diamaguène rek ko ameen njaay bi simbukat bu mag bi laa ilaha illallah doomu Diamaguène dugal dóor na xeex bu metti protestant bi daanu na la ak protestant bi wadd na mais lii avertir la wala avertissement ndax ci xeex la yàbbiwu ko de mu ngi noonu ndeysaan Djiné doomu jàmm Djiné bu ndaw waaw amul avertissement noonu la xeex la waaw mais Djiné lu tax muy yóbbu doomu Diamaguène latéral waaw doomu Diamaguène moom laa ilaha illallah Djiné doomu Diamaguène ñu ngi xeex laa ilaha yaa yéen Djiné doomu Diamaguène mi wax na de daan na ko oh da ko doon plaqué pour déclencher ko ankay daanu ga doomu Diamaguène daanu ga doomu Diamaguène daanu ga doomu Diamaguène daanu nga doomu Diamaguène daanu nga oh ndeysaan xale bi oh bàyyi ko xale bi rakam la oh ndeysaan oh mu ngi noonu ndeysaan Djiné demal ardo Djiné demal ardo Djiné demal wuyu ji ardo boy bi rak oh ndeysaan waaw Ameth Ndiaye ngi noonu kooku magam la oh ndeysaan oh loolu daw na yaram oh ndeysaan oh li daw na yaram barki yàlla sant naa sama famille bu baax a baax sant naa waa Kër Massar yëpp gis naa ni ñu may jàppale. lu waral arbitre yi woo la pour nga dem fee Kër Massar lan la. ba loxo bu damm laa bëri xoolal. barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul loxo bi dafa damm xoolal. xoolal dama weñ moo si dal affaire bi toj loxo bi damm xoolal loxo bi dafa damm dama ko camouflé ba bëri ko. dama ko camouflé ba bëri ko loxo bi dafa damm xoolal loxo bi dafa damm. mais waa Kër Massar ak sama mbokk dañu ma taxawu. mënu ma yàq bés bi. mais maa ngi ñaanal sama yaay bu baax yàlla yërëm ko man. oh ndeysaan
loolu rafet na bilaay loolu rafet na jël Papa Boy Djiné loolu rafet na loolu rafet na ndeysaan. Papa lay wax ma jàmm tawfeex rek non tawfeex am nañ jàmm rek non tawfeex na góorgóorlu rek yàlla baax na li si kanam mooy dàq foofu yàlla baax na tawfeex. léegi ñu ñëw ci carrière Papa Boy Djiné bu dee mbër mi ngi fi bu dee background ginnaaw Papa Boy Djiné am na ko aussi. non tawfeex lan mooy problème yàlla baax na wax baaxul. yàlla baax na da nga nekk ci yoon pour dellu si wala. non tawfeex rek yàlla yàlla def jàmm. yaa ngi ci lan yaa ngi defar waat. non ñun ñii non instant yii laisse tomber bàyyi na ñuy toog di xaar leneen. non mais dama bëgg nga non instant yii moom non man bàyyi naa da nga bàyyi waaw laisse tomber bàyyi naa. bàyyi nga lamb waaw bàyyi naa lamb waaw. lu waral lool non dara dinañ si wax après mooy loolu ñoo far. aja mu ngi noonu ndeysaan bi ma la 7e combat de la soirée 7e combat de la soirée la ndeysaan mbokk yi si diggante Djiné mooy Djiné bu ndaw ak doomu Diamaguène kii mooy doomu Diamaguène moo njëkk a bëre ci biir arène nationale fii tey kii mooy premier mbër bi njëkk a bëre biir arène nationale kii moo ubbi arène nationale mooy doomu Diamaguène ndeysaan moo fi njëkk am victoire mu ngi noonu tey mooy bëre Djiné bu ndaw doomu Diamaguène daa duggoon écurie am fa victoire duggaat fa tey mu di ko jox victoire ndeysaan mu ngi noonu Djiné bu ndaw doomu Diamaguène arbitre baa ngi wax ak ñoom sifflé ni boole fi sifflé leen li tàqale mu ngi noonu amul dóor si loos boo ko dóoree amande la wala ñu sanctionné la amul mbëkk jàpp liggéey amul jàpp taxaw loolu arbitre bi di wax pare nga nee na ba xam pare ngeen mu ngi noonu ndeysaan arbitre bi sifflé na si diggante doomu Diamaguène Djiné bu ndaw Djiné ngeen jàkkaar lool doomu Diamaguène ngeen moo leen woon ginnaaw noonu ndeysaan mbokk yi magu Sulay gaynde la mu ngi noonu ndeysaan Djiné ngi noonu toomaaw xaritu sama tooma la ndeysaan sama gendarmerie bu mag bi mu ngi noonu lam tooro la Djiné rek lay topp xaritu Djiné la ndeysaan waaye tey daa am doomu Diamaguène rek ko ameen njaay bi simbikat bu mag bi laa ilaha illallah doomu Diamaguène dugal dóor na xeex bu metti protestant bi daanu na la ak protestant bi wadd na mais lii avertir la wala avertissement ndax si xeex la yàbbiwu ko de mu ngi noonu ndeysaan Djiné doomu Djiné bu ndaw waaw amul avertissement noonu la xeex la waaw mais Djiné lu tax muy yóbbu doomu Diamaguène latéral waaw doomu Diamaguène moom laa ilaha illallah Djiné doomu Diamaguène ñu ngi xeex laa ilaha yaa yéen Djiné doomu Diamaguène mi wax na de daan na ko da ko doon plaqué pour déclencher ko ankay daanu ga doomu Diamaguène daanu ga doomu Diamaguène daanu ga doomu Diamaguène daanu nga doomu Diamaguène daanu nga ndeysaan xale bi bàyyi ko xale bi rakam la ndeysaan mu ngi noonu ndeysaan Djiné dama ardo Djiné dama ardo Djiné dama luy ji ardo boy bi rakam la waa Ameth Ndiaye ngi noonu kooku magam la ndeysaan loolu daw na yaram ndeysaan li daw na yaram barki yàlla